waaw mbokk yi kon ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel ci weer wi comme ni ñu ko waxee léegi tey ñu war a waxtaan ci alquran mi nga xam ne ci weer wu sell bi weer wu tedd bi ci la wàcc shahru ramadan allazi unzila fihi alquran alquran di téere bi nga xam ne message bu ñu yàlla yónnee la ay ndigal nekk ci ak i tere ak i waare muy loo xam ne suñ borom tabaraka wa taala daf ñu ko jox jaarale ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallama wàcce ko nag ci guddi laylatul xadar inna anzalnaahu fi laylatil xadar ak inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka kon ci guddi gi laylatul xadar ci la ñu wàccee alquran guddi googu nag ñu ngi ko dëxañ ci biir weer wi boroom xam-xam yi di ko jeex ñu ne kon nga dundal guddi yépp ngir am tawfeexu mën a daje guddi gi laylatul xadar xëy na dinañ ci ñëw ci yeneen i jamono waaye ci guddi gi laylatul xadar daal ci la ñuy wàccee alquran waaye wàcce googu nag min allahil mahfuus ila samaai dunya mooy dafa jóge lahul mahfuus wàcc ci asamaanu su àddina si ci bërëb bu tedd bu ñuy wax baytul izza baytul izza ulamaa yi ne barab la bu jege baytul ma'muur ndax ñaari kaaba moo am benn ba ca kaw benn bi ci suuf ba ca kaw mooy baytul ma'muur mooy malawul a'la bi ci suuf mooy bi ci makka nit ñi di ko wër ba ca kaw moom la malaaka yi di wër baytul izza nag ulamaa yi ne soriwul jege na baytul ma'muur kon baytul izza boobu fa la ñu installé alquran ginnaaw ba ñu ko jëlee ca lawhul mahfuus ñu teg ko foofu ginnaaw bi nag ñu di ko wàccee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallama par détail diirub ñaar fukki at ak ñett 23 ans nga xam ne aaya bi njëkk a wàcc ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy iqra bismi rabbika aaya bu mujjee wàcc doonte am na wuute waaye bii moo ci gën a wér te moo ci gën a siw mooy wattaqu yawman turja'una fihi ila allahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun loolu moom la al imaamul Qurtubi wax ci aaya bi njëkk wàcce am na ñuy wax naan mudassir mooy li njëkk a wàcc saar mudassir waaye loolu njumte la dañuy wax ne kay awwalu ma nazala min at-tanzil iqra waaye wa awwalu min al-amri bil inzar al mudassir loolu moo leen di teqale nag amul sikki sàkk ci ne lu njëkk a wàcc ci alquran ñëw ci yenent bi iqra la loolu amul ci sikki sàkk waaye ndigal li njëkk a wàcc ndigal li ko yàlla njëkk a jox mudassir la yaa ayyuhal mudassir xum fa anzir comme xum fa anzir ndigal laa gën a wax jógal waare waaw kon alxuraan ngi noonu bu ko defee saar yi wàcc makka moom it doonte danañuy faral di am ay wuute waaye la gën a siiw ñu bari nee nañ mu ngi toll ci bunt yi dañ ko tëj waay mu ngi toll ci 86 saar juróom-ñetti fukk ak juróom-benn
moo wàcc Makka saar yi wàcc Madina toll ci 28 ñaar fukk ak juróom-ñett moom it danay faral di am wuute waaye jàpp nañ ci lii daal siiw na kon alxuraan muy noonu wàcce gi kooku suñu borom tabaaraka wa taala wàcce nag jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam par détail te joxu ko lépp ñëwandoo globalement comme ni mu ko defee yonent yi jiitu woon Moussa dañu ko jox tawraat lépp la ko yàlla joxandoo noonu lañ ko defelee yonent yàlla Isa ci injil waaye noonu lañ ko defelee yonent yàlla Daawuda ca Zabuur léegi li tax yonent bi ñu koy jox alquran joxuñu ko lépp mu ñëwandoo suñ borom di coppati di ko jox par détail diirub ñaar fukki at ak ñett muy 23 ans loolu lay wane ne màggaay alquran loolu kay yéefar yi laajoon nañ ko yonent bi di ko waaw yow li lay ñëwal par comp nii ñi ñëw di la jox bu teyee nga wax li ëllëg nga wax la waaw yow nag teewoon nag dëgg nag yëf yi ñëwandoo comme prophète yi la fi jiitu woon loolu mooy wa qaala allazina kafaru lawlaa nuzila alayhi alquranu jumlatan waahida suñu borom tontu ko rek kazalika lu nusabbita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartilan wala ya'tuuna bi masalin illa ji'naaka bil haqq wa ahsana tafsiran allahu akbar suñ borom ne ko li tax ñu koy wàcce par détail di la ko jox ngir nga mën ko mokkal ngir saxal sa xol ci alxuraan lu ñëw rek sax loolu moo war a mooy donga bi ngay jàngal su ñëwee da nga koy jàngal di ko boo xësee ba fer ji doone fer nit ji rek nañ ko joxandoo lépp kaamil bi yëpp mu jàng ko déedéet da nga koy jukkil di ko muy jàng donte yaa xam par rubox nga koy bindal wala par sumun wala xisib lay jàng waaye lépp mënu si ko jàngaloo loolu nag ngir bëgg mokkal mën a wir ci xol ndax alxuraan diis na diisaay boo xam ne suñu borom ne du lu ñuy wàccandoo ci xol ab xol attandoo ko ñu joxandoo la ko déedéet par rapport nag ak téere yi jiitu woon loolu la ko yàlla tontu waaye nga xool tamit ne bokk na ci kéemaanu alxuraan yenent bi sallallahu alayhi wa sallama miñ jox alquran mu jàngale ko yàlla jaarale ko ci moom jox ko jibril mu indi ko yenent bi mënta liir boo bindee mënut liir moom foofu wute na fa ak yeneen yenent yi yàlla wàccee ci ñoom téere ñoom mën nañu liir mën nañ bind mën nañu liir yenent bi mënta liir mënul jàng mënul liir maanaam mënul bind lañ bëgg a wax mënta bind mënta liir loolu dafa am xikma bu ci nekk mooy suñu borom dafa wax ne bu fekkoon ne yenent bi dafa ñëw mën a bind mën a liir te yahudi yi jàngoon nañ ci seen téere ne yenent bi ñëw mujjug jamono yenent boobu du mën bind du mën liir ñi toog di xool est-ce que waa ji moom laa déet kon bu ñëwoon bind gaa yi accusé ko nag kii moo créé alxuraan daf ñuy fonto loolu mooy wa maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin wala taqutuhu bi yaminika izan lartaaba al-mubtiluun suñu borom nekk ne alxuraan ji yow mënoo woon bind dara ci téere yi xamuloo woon dara mënoo bind mënoo jàng ndax boo ñëwoon di bind di jàng kon nga may noon yi lu ñu critiqué ndax ñoom xamal nañ kiy mujjee ñëw ci prophète yi ci yeneen yi mënta bind mënta liir kon loolu moo tax suñu borom wàccee alquran mu ñëw par détail di téere boo xam ne nag suñu borom bi mu koy wàccee ci moom nee na ko inna sanulqi alayka xawlan saqilan ñu ngi wàcce ci yow wax ju diis ba misaal na ko diisaay bi sax ne ko law anzalna haza alqurana ala jabalin la raaytuhu xaasian mutasaddian min xashyati llah alquran bu ñu ko wàcce woon ci montagne yi dana tas seey
rajaxoo ndax ragal yàlla. kon lu mel noonu dënd buñ koy wàccee foog ñu lu kon lim la waxoon ne kazalika lu nu sabbita bihi fuaadaka day ñëw foofu ngir ñu miinal xolam ndax xol attanu ko noonu. alxuraan dafa diis moo tax alxuraan mu ngi noonu téere di téere bu màgg sunu borom sax tabaraka wa taala wax ne alxuraan jii rëy na rëyaay boo xam ne nii bu fekkoon nit ak jinne associé nañ daje ngir bëgg créer bëgg indi lu mel ni alquran danañu tële ci indi ko duñ ko man donte dañoo associé di dimbalante waaw li in ijtamaat al insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hadha al qur'ani la ya'tuna bi mislihi walaw kana ba'duhum li ba'din zahira walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira donc dañuy associé di dimbalante danañu lottu ci indi alquran moo tax bi yéefari di saboté alquran ngir ni ñu mokkee yeneen di ko ni li nga indi wérul tuddee nañ ko nu ne nag ñu ko nañ ne alquran waxi ab poète la maanaam ay poème la ki wax ab poète la mooy ab waykat day way rek di lu ñëw ci xel mi rek mu woy ko suñu borom ah déedéet wa maa huwa bi qawli shaa'irin qaliilan maa tu'minuun déedéet alquran di waxu waykat déedéet te ñu néew ci yéen nag ñooy gëm nekk leen ci loolu rek ñu dellu seeti ne ah alquran waxi njëbarkat la ndax gis nañ ku ko jàng rek gëm danañ ci ñëw ku mel ni Seydina Omar ni mu ko dalee dal ñeneen nga xam ne boo jàngee dara ci alquran rek dafa mel ni leer bu lay dugg da ngay tàmbalee yëg yàlla leeru alquran ak baatin bi ci yàlla def xëcc na ñu bari dugal leen ci diine waaye jubal na ñu bari ñu dëngoo gaa yi loolu lañ xam suñu borom ne leen ah wala bi xawli kaahinin xalilan ma tazakkarun déedéet du wax yi njëbatkat de ñu néew ci yéen ñooy fàttaliku ñooy xalam ñooy waaru xalaatu dof rek ngeen di xalaat waaye alquran sore nag waxi kaahin ba suñ borom sax nee na alquran ji ci man yàlla la jóge alquran masdar ilaahiya la suñ borom moo ko ay waxam la mu jox ko jibril mu indi ko ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te suñ borom tabaraka wa taala wax na ci wax jooju moo topp ci wax yi walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axasna minhu bil yamin summa la qat'ana minhu al watin alquran ji sama wax la man yàlla bu fekkoon ne yenent bii ma ko wàcce ci moom ma ko jox daf ci dugal wax yu ci bokkul man yàlla danaa téye loxoom dagg ay siditi baakam mooy danaa ko doy dal ndax sañu ci jël di ci dugal wax yu ci bokkul lu ci ñëw rek wax yàlla la lu mu waxit moom lu man maa ko wax la moom man yàlla kon mu ngi noonu alxuraan kon loolu kon tegtal na màggaayam moo tax afalaa yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fiihi ixtilaafan kasiiran ay waay ndax da ngeen mënul settantal alquran borom bi tabaraka wa taala ne xanaa du ngeen vérifier ngeen xool ngeen settantal alquran kawteef yi ci nekk nee na bu jóge woon ci keneen ku dul yàlla law kaana min indi gayri llahi bu jóge woon ci keneen ku dul yàlla la wajadu fiihi ixtilaafan kasiiran da ngeen ci fekk ay wuute yu bari tanaaqudan fi maani wa tabaayunan fi nazmi da ngeen ci fekk ay contradiction ay wuute moo xam ci maanaa yi la ay wuute ci nosin wi day jaxasoo mais alquran doo ko xool ba gis ci wax ju manqué déedéet doo ci xool ba gis ci wax ju xeebu wala wax ju wéru waaw innahu la